Salam alaikum Sénégal. Ah, ñëwati na sen benen facette Roubé. Roubé nak tay dama ñëw pour am luma metti. Ma ngi nuyu ñëpp tay dama luma metti. Nak auto bi ma duggon tay dama dégg ñu tek ci ay rappeur mais man je ne comprends pas. Mais rap man légui xom lu tax boy changer ko dékk ay taxat taxaté quoi. Hein? Ken xamul lu ñuy wax ndax auto tune. Ñëppay woy sen auto tune. Yaay dégg? Ne pas y faire de pas y mandi, nous rien de carrière, rien de basi, nous les gongues c'est ça nos mamies, nous rien, quel camou l'ouboid, you sarab ndayam yo, nous n'y a pas nous arbi, comme il faut dire prendre les exemplaires, comme t'as dit Awadi, voilà pour le site Black Soul, à l'époque, capsi rapazé, gars comme ni qui voit fin de qui voit c'est un goh, gagne au daradi, mon sac, mon sac de l'eau le tial, mon sac qui souffre bandera ou la commande nous barre avec muscala, vieux peigne fini nak. Ku xamatul fo dem dara di waxon nako de delu ci kenn ki la xat xat fatelikul xare badar ni ngir koppar doyno nu jihad nga dem fenen ñu defati non mais boy ndaw yi xolal boy bobu na wax do xanal ndayem wo di yak musique mais musique dama bëgg boy rappeur yi ñepp lay waxal ki nga xamanteni day rap di way na bay woy te ut woy kat yem ci rap bi mëno lek pépette lek pipe lek pararat ndaw tun gu xotef leen leen seen modèle ci seen afrobeat auto tour mom ko ci moy tour mo lay yakal sa carrière yaangi deg bay leen woy tay rap yaangi deg à l'époque amna ko fi woy man de suma señul damay gungu avion di am xoma numu tud MC Lida yaangi deg di la révélo ay aljama yaangi deg ak yenen hein Awadi def na fi ñom police black soldara ji ñom ñep def na fi mais boy yu bess legi hein penal gang boy yoy duñu ay nit xam lu ñu waxon yaangi deg tam bi dafa tar jigen ni marfar ñi di rebeunte melni ku nekk ci xare badal amul diw wala doomu diw kun fi diw nga siw ñin fi diw ñep ngi nampal ñin fi diw ñep ngi naw pom tout mom mën ko bayiwul ndaw gaay seen sulu lañ yor de seen auto tune bi yep kun ko sulu lañ bëgg yalla yalla def jam wa salaam.